Seex Saaliw jële nañ ci Amash mu jële ci Shaqiq mu jële ci Abdillah mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xamal baat yi Muusa waxoon bañ ñëwee ci géej ga mu ànd ak bani Israël tañ jaaxle ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne nee leen allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almusta'an wa alayka attuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim mu ni wax leen lii mooy baat yi nga xam ni bi Muusa amee njàqare ñëw ba ci géej gi Firawna nekk ci ginnaawam baat yi la waxoon Abdullahi moomu nee na musuma leen a bàyyi bi ma leen déggee ci yonente beeg léegi musuma bàyyi baat yooyu nee na bani Israël daal di xuus géej gi giir gu ne yoonu boppam ndox mi nekk ci peggam mel ni aw doj wu mag ba ñenn ñi duñ gisante ba ñoom ñi ñëpp ñu tiit ñenn ñu ne jàpp ni seeni mbokk dañoo alko yàlla wax yu ndox mi mu tasaaroo mu wàcc nee na ndox mi bi mu wàccee wala ba kenn ku ne di seen sa morom kenn ku ne yoon wi nga nekk yaa ngi seen sa morom mu nekk yoon wa ca des ñuy gisante ñenn ñu ne di dégg la seeni morom di wax bañ jéggi géej gi mucc amuñ benn jafe-jafe nee na loolu yi moom la alxuraan nan wa is faraqna bikumul bahra faraqna mooy falaqna mooy bis bañ leen xaralee géej gi jaqil leen ndox mi ndi jor ak càmmooñ musal leen labal niti Firawna ngeen di xool mooy wa is faraqna bikumul bahra fa anjaynaakum wa aghraqna ala Firawna wa antum tanzurun wax nañ ni Muusa bi mu génnee moog ñim àndaloon ba weesu ba jéggi géej gi ba jàll léegi mbooloom Firawna daldi agsi Muusa bëgg a ñaan géej gi mu dellu ca na meloon bu jëkk yàlla wax yu ko ni ko bàyyil géej gi mu dal watrukil bahra rahwan innahum jundum muhraqun bàyyi ko mu dal ni mel rek ndax soldaar mbooloo lañu mu war a lab nee na bi kuréelu Firawna agsee ci géej gi ñu gis mu xar Firawna ci rëy rëylam dafa wax ne gis leen géej gi sax xar na ngir tey gumma tey ak respect bu ma jox Firawna wax mbooloom ni leen gis leen géej gi ni mu xare ngir ragal gu ma ragal ba ma mën a dab samay noon daal ni leen dugg leen nee na mbooloo mi ragal ñemewuñoo dugg ci géej gi te booba fase Firawna jigéen fas wu jigéen newu ci woon lépp ay góor la woon nee na Jibril alayhi salaam moo indi aw fas wu jigéen daldi mel ni ko bokk ci soldaar si rek daldi jiitu boobu mi ngi yor kaara gu ñuur moom Jibril bi fasu Jibril woowu jiitoo daldi xuus géej gi rek léegi niti Firawna daldi jàpp ni gawar bii ci ñoom la bokk bi fas yi xeñtoo xetuk fas wu jigéen woowu leen jiitu ñu daldi tëb rek daldi dugg ci géej gi ñoom ñëpp daldi topp ci ginnaawam ba ñoom ñëpp ñu dugg ñu wax ni Mikaayil dafa ñëw yor aw fas war ci kaw fas nekk ci ginnaaw mbooloo mi di leen soññ di wax ni dab leen seeni àndandoo bi Firawna demee ba bëgg a sóobu yoonu Muusa wax na ni Firawna bi mu demee ba bëgg a topp Muusa di dugg ci géej gi la ko wasiiram boobu di Haamoon a tere ni ko bul dugg ni ko jàpp naa ni ndax fii bëgg démb léegi laa fi gëj jaar naa fi ay yoon xam naa yoon wi jàpp naa lool ni lii du dara lu dul ay pexe yu jóge ci waa ji rek waa ji day def ay pexeem yoo xam ni boo ci duggee rek bootul da nga waru te bu boobaa sunu ko alkande mën na ca nekk ak alkande mbooloo mi ñu àndal waaye Firawna bañ a topp Haamaan ci xalaat boobu ma ko jox daal di gaaw war aw fasam dugg ci géej gi fas wi wax nañ ni bi fas wi naree bañ Jibril jaar fee ak fasam bu jigéen woowu léegi la daal di fas wi topp la daal di sutox lu topp ci ginnaaw fas woowu biñ demee ba nekk ci biir géej gi ba nga xam ni ña jëkkoon a dugg ñu ngi dem bay waaj a génn rek yàlla daal di boole ñaari cati géej gi mu tàpp leen boole leen ci biir mu daal di leen di labal ñoom ñëpp ña dugg nga xam ne kenn desut
ba ña duggee ña jiitu woon dem bay bëgg a génn fekk ñëpp dugg nañ yàlla daldi mu tàppe ñaari cati géej gi labal leen ba kenn desut te loolu lépp waa Bani Israil ñay jàkkaarloog moom loolu yi moom la alxuraan di wax ne waa haraqna ala firawna wa antum tanzurun mooy labal nañ niti firawna te booba yéen a ngi xool nañuy narmeeloo nee na Jibril daal di wéet ak firawna nee na firawna bi mu demee ba xam day lab mu ni amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin nee na Jibril ni ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin Jibril ni ko dangaa mooyoon bu njëkk bokk ci yàqkat yi léegi loolu yi Jibril moo ko tontu lañu wax am na ci hadis ñu ne Jibril alayhi salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mosuma bañe kenn ci mbindeef ni ma bañe ñaari gaay ne ko kenn ki jinne la muy iblis la alayhi lahnatullah bi mu bañee sujjóotal Aadama bañal gi ma ko bañ mosuma ko bañ kenn ka ca des mooy ci nit ñi la bokk muy Firawna ba mu waxee ne ana rabbukumul a'la bañ naa ko bañal goog mosuma ko bañ kenn ni ko moo tax boo ma gisoon di jamono bi muy bëgg a wax bi mu waxee laa ilaha illa allazi aman bihi banu israil nara wax kalimatu tawhid dama doon fab ban di ko sol ci gémmiñ gi ngir bañ mu di ko ñaareel ba tax yàlla di ko yërëm di ko jéggal loolu Jibril moo ko wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu bani israil biñ demee ba jéggi ba taxaw dégg coow lu baree bari muy bi géej gi tappaloo bay labal niti firawna nee na ñu wax Muusa ni ko coow lii lumu mu ni leen yàlla labal na alag na firawna ak képp ku àndoon ak moom labal na leen ci géej gi nee na ñu wax Muusa ni ko firawna du dee xanaa gisoo ne daana sax diir bu yàgg-yàgg dara du génn ci moom du génn di def dara ci li nit ñi soxla mooy daana na ni ñu ko nettalee ci ginnaaw rek daana am ñeent fukki fan yoo xam ne du tefle du ñandu du xaddamiku du dem wanag du def dara ci yooyu ba di ñoo mujjoon jàpp ni du dee nee na ñu ni ko du dee xanaa gisoo fan yi muy toog dara du génn ci moom yàlla ba mu leen bëggee xamal ni dana dee moo tax mu génnee jëmmi Firawna mu des ci tefas gi bañ gisal ko seen bopp gis googu ñu ko gis ci lañ xamee ni dana dee waaye lu jiitu loolu rek jàppoon nañ ni dafa doon kudul dee nee na biñ ko génne ko xuma ko génne ci bitti mooy li alquran di wax ni fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun kon xikma bi tax yàlla bàyyi fi yaramu firawna mooy bëgg mu doon kiimaan ci nit ñi koy gis gannaawam ndax ñu bari dañoo sàggan ci kiimaan yàlla wax nañu Muusa bi mu jéggee ànd ak bani Israil ba jéggi géej gi dañoo ñëw fekk mbooloo muy jaamu ay xiram waaye desiiti gëm xiram gi nekk ci ñoom ngir yàgg ñu yàgg ak waa Misra te waa Misra moom xam ngeen ni jaamu xiram rek dañu gëm jaxit jooju moo des ci ñoom ñu jàpp rek ni fokk dañu war a am xiram bu ñu jaamu waaye yàlla moom xamaguñ tawhid ba léegi ñu ko yaa Muusa jaal lana ilahan kama lahumu aliha ñoo ni Muusa defal nu yàlla benn yàlla bu ñuy jaamu comme nit ñi amee yàlla bu ñuy jaamu mu ni leen innakum xawmun tajhaluun inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa batilum ma kaanu yamaluun mi leen yéen day nit ñu réer ngeen ndax ñoo ñi ngeen di wax day ñu alku lañ te li ñuy def lépp ay neen la wax nañ ne benn yahud dafa ñëw ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa karrama wajhahu ni ko yow Abul Hasan yéen day seen ginnaaw yonante bi ñaar fukki at ak juróom sax muñu leen lu ko mat ba tàmbalee rayante ci seen biir nee na Ali yun tontu ko ni ko aha kay muñ nañ muñ gu rafet waaye yéen itam seeni ndëggu bi mu daataan fendi ci banub géej gi ñu leen jéggiloon rek ngeen tàmbali di wax ni yaa Muusa ja'al lanaa ilaahan kamaa lahumu aaliha di bëgg a delluwaat ci jaamu xiram nee na tonti la lii la sayyiduna aliyun tontu yahudi yu boobu ko doon wax loolu bi yàlla musali Muusa ak ñam àndal labal Firawna ak ñam àndal dañoo wax ne Muusa dafa yónni ñaari kuréeli soldaar yu mag yu bokk ci bani Israil wax nañ ne kuréel bu ne
fukki junni lañu ak ñaar mu yónni leen ci madaa in yooyu muy dëkk yi njabarkat yi nekkoon ak dëkk ya ca des nee na mu ñu fekk ña ca ëpp solo ñëpp woowoon nañ leen bañ ànd ci mbooloo mi alko ñu dem di delloo si ña ca des ci tawxiid ngir woo leen ci tawxiid wax nañ ni Yusha ibnu Nun moo jiite woon ñaari kuréel yooyu doon wooy ahlul madain yooyu waa dëkk yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne ñoo waroon Égypte nee na biñ duggee ci dëkk yooyu lañ màng mboolem lu fa des ci ay alal ak i ndàmbu yanu ci lool seeni cëf ka di ca dis gan la nga xam ne attanuñ ko mënuñ koo yanu biñ demee ba ci yoon wi ñu jaay ko nee na loolu yi la alxuraan di juñu di kam tarako min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman akharin mu ni bàyyi nañu ay tool ak i mbel ak i xéewal yooyu ci lañ daan xéewloo waaye ñu donnal ko ñeneen ñu dul ñoom wax nañ ni Yusha ibnu Nun foofu ci niti Firawna yooyu muy ahlul madain yooyu mu doon wooyi bañ gëm dafa bàyyi benn waay bu ko fa wóotu di leen teg ci aw yoon di leen wan yoon tawxiid mu daldi dellu moom ànd ak ñi gëm dellu ci Muusa alayhi salaatu wassalaam Muusa ak ba muy dem ca doj wa ngir deyaale ak boromam ak jox gi ko yàlla jox alluwa yu def ay xikma ak wàccee gi mu wàccee tawreet ci moom ak li aju ci loolu yi moom dañuy bëgg a waxtaane nii sunu borom nee na wa waadna Muusaa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 yàlla nee na dañu dalanteeg Muusaa fanweeri guddi mottulee ko fukk am beneen birab boo xam ne dafa wax ne wa is waadna Muusaa 40 laylatan am beneen birab boo xam ne lam ca wax mooy daalente nañu ak Muusaa ñeent fukki guddi boroom xam-xam yi wax nañ ne Muusaa dafa daaloon bani Israil ni leen bu ñu génnee ba muy nekk Misra leen waxoon ni leen bu ñu génnee Misra ba not seeni noon day yàlla dana leen andil ab téere boo xam ni li ñu bëgg ngeen di ko def li ñu leen di digal ak li ñu leen di tere lépp ci la koy dajale nee bi yàlla alagee Firawna ak i nitam nee na bani Israil jël la nekkoon ci loxoy Firawna ak i nitam bañ mucc ci seen noon boobu yi te amuñ benn téere bu ñuy sukkandiku amuñ benn sharia bu ñuy teg seeni mbir ñoom ñoo wax Muusaa ni ko andil nu téere ba nga nu daaloon Muusaa dal di ñaan yàlla digal ko mu woor fanweeri bés te laabal ay yéreem te ñëw ci toori Sina ngir mu waxante ak moom yàlla te jox ko téere boobu nee na Muusaa dal di woor fanweeri bés ba mu yéegee ca doj wa xeetu gimiñam gi doon xeeñ ngir koor googi bi mu ko fakkee jàpp ni doonul lu baax mu daldi wut ab bant di ko soccoo Abul Aliya wax na ni dafa jël ci xañ ci garab la jëloon di ko soccoo malaayka yi ni ko xetuk misk di moo na doon xeeñ ci sa gémmiñ waaye bi nga soccoo nga ko yàq nee na yàlla wax yu ko ni ko waral fukki bés yeneen daal di ni ko xanaa xamoo ni xetuk gémmiñu ko woor moo ma gënal xetuk misk moo gën a tey fa yàlla xetuk misk nee na seen fitna nag mi ngi amee ci fukki fan yi Muusaa dolli ci fanweer yam leen waxoon ndax di leen ni woon gën jaa yàgg duma fa weesu fanweeri guddi waaye yàlla mottuleel ko ja fukki fan yi Zil Hijja lañu wax ni mooy fukki fan yam ca dolli Xasan ibnu Muhammad jël na ci Abi Hurayra mu wax ni weer yépp danañ wàññi ko ba mu des weeru Zil Qa'da moom lu ci ëpp day mat rek ndax yàlla dafa wax ne waa'adnaa Muusaa 30 laylatan wa atmamnaahaa bi 10 mooy dalent nañu ak Muusaa fanweeri guddi
mottulee ko yeneen fukk yu bokk ci weeru sil xijja fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla muy daal di mate ci loolu yi ñeent fukki guddi. wax na ni bi ñeent fukki guddi yi matee la Muusaa laab dal di laabal ay yéreem ngir miqaay boroom yooyu. ba mu ñëwee ci toori Sinaa yàlla waxanteeg moom déyaale ak moom at koy jegeñal ni ko yàlla waxee ci alxuraan ni wa xarrabnaahu najiyya mooy ñu jegeñal ko muy ku ñu déyaaleel. wax bu nee na diggante Muusaa ak boroomam juróom-ñaar fukki kiiraay nekkoon na fi yàlla yëkkati yépp ba mu des genn kiiraay. nee na Muusaa jege ko ngir waxante ak moom. bi mu waxante ak yàlla nag dal di xeemeem ak gis jëmm ji dal di wax yàlla ne ko arini anzur ilayk mooy dama bëgg nga wan ma sa bopp. su diyu nee na Muusaa bi yàlla waxante ak moom la Iblis xuus ci juróom-ñaari suuf yépp ba génn ci diggante ñaari ndëgguy Muusaa dal di jax-jaxee xelam tàbbal ci xelam ni ko kii wax ak yow seytaane la. loolu yi moo tax Muusaa ñaan boroomam ni ko arini anzur ilayk ngir doon sikki sàkk ba xam kii wax ak moom yàlla wala seytaane moo tax mu wax jooji. yàlla ni ko dooma gis ndax mbindeef mënumaa gis ci àdduna. Muusaa dal ni yàlla dégg naa say wax xeemem na maa gis sa jëmm kon li ma bëggoon nga may ma ko daal mooy ma gis la. ni ko gis la sax dee moo ma gënal may dundaat ci àdduna te duma la gis ndax xeymam teef gi ma ci am. nen yàlla ne ko xoolaat doj wi te muy doj wi gënoon a mage ci Madiyana jamono boobu ñu di ko wax Zabir. Zabir moom la ko yàlla ne ko mooy doj wi fi gën a kawe ci doj yi gën ci rëy xool ko. am na ci nettalikat yi ñu wax ni bi yàlla waxee Muusaa ni ko xoolal doj wi nee na doj yépp biñ xamee ni yàlla dana wuññiku ñeel aw doj rek dañoo daldi màgg lu daldi rëy lu ñoom seen jëme bopp ngir li yàlla war a wuññiku feeñ ci doj wi. waaye Zabir mooy doj wa ca toroxlu woon moo tax yàlla feeñu ko ca doj woowee jagleel ko moom Zabir ngir toroxloom googu. yàlla wax Muusaa ne ko doj wi boo ko xoolee bu saxee bérébam dara sikkul ci moom rek kon danga ma mën a gis. waaye ba mu ko wuññikoo rek la doj wa def pënd daal di maasaloo ak suuf si. boroom xam-xam yi dañoo woote ci feeñu gi yàlla feeñu doj wi. Ibnu Abbas nee na leerug yàlla moo feeñ ci doj wa. Dahaak wax ni leerug ak leer ci kiiraay yooyee moo feeñ ca doj wa. Abdullah ibnu Salaam wax ni li feeñ ci kiimaan yi la feeñ ca leerug yàlla ca doj wa ba tax mu def pënd noonu lu toll ni bën bënu pusa rek la. bën bënu pusa la feeñal ci as leeram ca doj wa dañoo def pënd. Xasan wax na ni yàlla dafa wax yu doj wi ne ko ndax attan mën nga maa gis ndax gis ma danga ko attan. nee na doj wi ba mu ko ne ndax attan nga ko rek la doj wi nuur ci suuf si ba kenn gisatul lu ci bokk. wax na ni feeñu gi sax weesuwul lool ndax attan nga sama gis la ko wax. doj wi kàddu ko bu mu wax képp moo tax mu nuur ci suuf si masaloog moom. léegi Muusaa xool gisatul lu bokk ci doj wa nga xam ne pënd dafa gis. Sahl ibnu Saad as-Saaidi wax na ni yàlla dafa feeñal ak leer ci diggante juróom-ñaar fukki junniy kiiraay mu feeñal ca luy tolloog ab dirham ci ak leer mu génne lu toll ni ab dërëm rek la génne ci leer ga daju daal def pënd. kon wax jooju mooy wax gañ wax ca feeñu gi yàlla feeñu woon doj wa tam def pënd. Muusaa daldi rot daldi xëm bi mu xamee malaayika yi daldi
wax ni waaw ibnu Imran ana lu tax muy laaj ak gis yàlla te dara fee ñëwut ci leeru yàlla rek mu daal di xam nii fekk peggu doj wi dañ ko peegoon ak i malaayka yooyu ko peegoon ñu peeg leen ak safara woowu ñu peegaat ko ak i malaayka yooyu ñu peegaat leen ak weneen safara yàlla lu feeñoo noonu doj wa mu daldi def pënd ñu ni yàlla dafa daldi yabal Jibril ci jannatu adnin ginnaaw bu mu ko feeñoo ci doj wi te attanu ko mu dagg fa ak garab googee mu jëli ci juróom-ñeenti alluwa bu ne guddi na fukki xasab ci xasabu Muusa yaatuwaay bi it noonu la toll fukki xasab ci xasabu Muusa wax nañ ni garab gi ñu jëlee alluwa yooyu ci wurus yi ñuy wax zumurrud al axdar ci la bàyyi ko ne yàlla digal Jibril mu andi ko mu bindal Muusa tawreet ci loxoom moom Jibril Muusa di dégg xëy xalima gi nee na yàlla moo ko bindal tawreet ba mu koy bind mi ngi dégg xëy xalima gi ci alluway mu bindal ko ti min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila ni ko alxuraan waxe ni mu digal Muusa mu jël ko attanu ko ngir diisoo kolere yi ca nekk mu ñëw yëkkati alluwa yi ba teg ko ci kawam ba yan ko bi mu ko yenee Muusa waxante ak boroom ni ko ana kan moo attan alluwa yi ak li ci nekk ci ak leer ak i béral ak i kolere nee na mu ne ko bind naa ay mbindeef yoo xam ne attan nañ ko nee na yàlla moo ko dal di yabalal ay malaayika yoo xam ne ñoo ko gàddul ci limub araf yi nekk ci tawreet malaaka yu toll nit limub araf yi nekk ci tawreet ñoom la yabal ñu gàddul ko ba yóbbul ko Muusa fa mu bëgg nee na loolu yi mooy li aju ci alluwa yi yàlla joxoon Muusa te wax ni wa katabna lahu fil alwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay wax nañ ni bokk na ci la waaraate yàlla bindoon ci alluwa yooyee bismillahi arrahmani irrahim haza kitabun min allahi almaliki aljabbaari alazizi alqahaari li abdihi wa rasulihi Muusa bni Imran an sabbihni wa qaddisni la ilaha illa ana fa'budni wa la tushrik bi shay'a washkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa hayyika hayatan tayyibatan wa la taqtul nafsa allati harrama allahu illa bilhaq fa udiqa alayka as-samaa bi aqtariha ñun lii bokk na ci alluwa yim bindoon bismillahi irrahmani irrahim mu ne lii ab téere la bu jóge ci yàlla mi buur di ab ñaajaakon di aji tedd di ab notaakon jëme ko ci jaamam di ab yonenteem Muusa bnu Imran li ma lay digal mooy na nga may sabbaal di ma taqdis ndax amul benn buur bu dul man na nga may jaamu te bul bokkaale dara ci man te di ma sant di sant sa ñaari wayjur ndax sama mujug lépp di ci man la jëmte boo ko defee dinaa la dundal dundugu tey ni ko bul rey bakkan bi yàlla araamal bu boobaa day danaa xatal asamaan ak ay goxam ak suuf akuk yaatoom ci yow ni ko bul giñ mukk ci sama tur ay fen ndax kat duma laabal duma sellal kenn ku dul màggal sama tur kon sama tur bu ci giñ aw fen mukk bul seere mukk it lu sab nopp déggul sa bët gisu ko te sab xol taxawu ca mooy te wax yu wuñ la ko rek ndax na nga xam ni kat ñi doon seere danaa leen taxawal yowmal xiyaam ca lañ seere woon laaj leen lañ doon seere mu ne ko Muusa bul iñaane nit ñi ci leen yàlla jox ci li ma leen jox ci samay ngeneel bu leen ko iñaane li ma leen jox ci sama wërsëg bu leen ko iñaane ndax ku iñaan kat noonub samay xéewal la ku iñaan dafa mel ni dafay bañ sama séddale moo ko neexut ne ko bul njaaloo
bul sàcc ndax boo ko defee day danaa yiir sama kanam ci yow ba doo agsi danaa tëj sag ñaan samay bunt ba sag ñaan du agsi ci asamaan Muusaa bul rendil kenn ku dul man bul reyal kenn ku dul man ndax xeeti jaamu yi ci kaw suuf kat dara du ci agsi ci man lu dul luñ ci tudd sama tur ne ko bul kàccoor mukk ci soxna sa dëkkandoo ndax loolu day sànja bu rëy la fi man ko képp ku njaaloo soxna sa dëkkandoom day mer mu rëy rëy lay fekk fii fi man ni ko na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp yow Muusaa na nga leen bañal li nga bañal sa bopp lii mooy nusxa fukki baat yi te fukki baat yooyu mooy nusxa boobu lépp yàlla jox na ko sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fukki baat ak juróom-ñett muy lim wax ci suratul Isra ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan aaya boobi tàmbulee foofu ba ca mimma awha ilayka rabbuka min al hikma loolu mboolem liñ dénkoon Muusaa ci biir alluwa yooyu yàlla tënk na ko ci diggante boobu ginnaaw bi mu dajalewaat ko ci ñetti aaya ci suratul An'aam muy xul taala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan ba ca zalikum wasaykum bihi la'allakum tattaquuna ja ñetti aaya yi mboolem dénkaan boobu ñu dénkoon Muusaa daje na ci jële nañ ci Kaabul Ahbaar mu wax ni dafa gis benn fóore ci yahood yi bu bokk ci yahood yi muy jooy nee na mu laaj ko bi mu fekkee fóore ji muy jooy mu ne ko lu lay jooyloo mu ne ko dafa am lu ma fàttaliku rek Kaab ni ko ndax sa digganteeg yàlla su ma la waxee li la tax di jooy danga ma dëggal mu ne ko waaw mu ne ko sa digganteeg yàlla ndax fekkoo ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa alayhi salaatu wasalaam yàlla waxanteeg Muusaa ndax fekkoo woon ci téere boobu ni Muusaa dafa mas a xool tawreet benn yoon ndax di wax ne man di gis naa aw xeet woo xam ne ñooy ngeen ci xeet yi ñu génnee leen ci nit ñi ñuy digle lu baax di tere lu bon gëm téere bu jëkk bi ak bu mujj ba di xeex ak ñi réer ba aji patt ji ñuy wax masiixu dajjaal sax ñoom waa xeet woowu ñooy xeex ak moom bi Muusaa gisee loolu ci téere bi daal ni yàlla na nga def leen ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yaa Muusaa nee na fuure ji ni ko waaw loolu de dëgg la nee na Kaab ni ko maa ngi lay ñaan sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci téere yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ne Muusaa benn bis dafa xool ci tawreet daal di wax ne man di gis naa aw xeet woow ñooy woy sant yi ñooy ñi sàmm jant bi nag mooy waxtu wu ne ci jant bi rek am na jaamu yàlla guñ ci war a def aw xeet lañu woo xam ne saa bu ñu bëggee def mbir buñ ne danañ def mbir sàngam danañ ca boole ni insha allahu taala Muusaa daal di ñaax wax yàlla ni ko yàlla defal ma xeet woowu yi muy sama xeet Muusaa yàlla ni ko Muusaa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax gisoo léegi ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa nee na fóore ji ni ko aha kay ni ko waaw loolu dëgg la Kaab ni ko maa ngi lay jéeb sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool ci tawreet benn bis daal di wax naa man de yàlla fekk gis naa ci téere bi aw xeet woowu dañuy lekk seeni kafaara ak seeni sarax muy kafaara gi ñu leen digal ñu def ko sañ nañu caa lekk asaka yi ñu leen digal ñu génnee ko sañ nañu caa lekk
te ñu jëkk ña day ñoom dañ daan lakk seeni azaka ak sarax yi ñuy génnee asaka yi ñuy génne dañu koy lakk ci sawara waaye nag Muusaa moom lim daan def bokkut ak li ñu jëkk ñu daan def ndax moom bu mësaan dajale asaka yi day wër jaam yi di leen jënd di leen goreel ci sarax yooyu asaka yi noonu la ko daan def moom da ci daan jënd ay jaam di leen goreel mbaa yàlla ñu dem bu demee ba mu jënd ba gisatul jaam bu mu jënd la ca des ca sarax ya daf koy gas ba mu xóot mu suul ko ca moom Muusaa noonu la daan doxe waaye ña ko jiitu nag gis xeet woo xam nag dañ leen a daganal ñu mën a lekk ci seeni asaka daganalal leen kafaara yi ñu leen digal ñu def ko ñu daganalal leen ñu di ca lekk te ay way sabbaal lañu di ñuñ wuyyu seenu ñaan di ay way ramm di ñuñ rammuloo Muusaa daal ni ñu yàlla defal ñii ñuy sama xeet nee na yàlla ni ko Muusaa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax gisoo lii ca tere boobee fóore ji ni ko aha kay Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom ndax fekkoo ci tere bi yàlla boobu ñu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool tawreet benn yoon daal ni yàlla man de gis naa aw xeet woo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku ci yéegu aw tund day kàbbar réyal yàlla ni allahu akbar bu wàccee ci aw xur day sant yàlla te suuf sépp it laab na ñeel leen suuf sépp it jàkka la ñeel leen nga xam ne fu leen neex mën nañ faa tiim jullee fa ba yàlla may na leen sax danañu laab ci suuf ni ñuy laabe laabuk ndox buñ amul ndox ñu weex lañ ñuñ jébbal lañ jébbu nag boo ko déggee mooy tànk yu weex ni tànki fas di jébbe nga xam ni day weex ca bor waq wa mu ni ko xeet woowu jeexite njàpp day def ci seeni tànk lu mel ni jébbu ni ko loolu gis naa ko ci téere bi yàlla def leen ñuy sama xeet Muusaa daal di ñaan yàlla ne ko te ngi leen def leen ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa ni ko ndax gisoo lii mu ne ko aha kay fóore ji ne ko aha kay Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci tawreet ni Muusaa mas naa xool tawreet benn bis daal ni yàlla man day fekk gis naa ci aw xeet woo xam ni kenn ci ñoom ku ne bu ittewoo lu baax te jëfu ko sax danañ ko bindal aw yiw bu ittewoo lu baax jëf ko danañ ko bindal fulal ko ba ci juróom-ñaar téeméer sax dina ci àgg te kenn ku ci ittewoo lu ñaaw ci ñoom te jëfu ko deesu ko bind ci moom deesu ko bindal moom lu ñaaw loole bu jëfee lu ñaaw loole nag ñu bindal ko benn ñaawteef képp yàlla na nga def ñuy sama xeet Muusaa ñaan yàlla ne ko na nga leen def ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa nee na fóore ji ni ko wax nga dëgg de Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom ndax fekkoo ci tawreet ni Muusaa mas naa xool ci tawreet benn bis daal ni yàlla de gis naa ci xeet woo xam ne ñu yërëm lañ ñu sellal lañ dañuy doon sab téere am ci ñooñ dañuy tooñ seen bopp ñuy tooñ seen bopp mooy ñuy jëf ak lañ leen di tere ñu di ko jëf lañ leen digal defuñ ko ñooñ ñooy zaalimun li nafsihi am ci ñoo xam ni muqtasid lañ muy ñu digg doomu lañu dañuy def li ñu leen digal di bàyyi lañ leen tere mën nañ caa bañ a dolli ay naafila ki dara nag waaye dañoo digg doomu rek wa minhum saabiqun bil xayraat am na ca it ñooñ dañoo jiitu ci ay yiw mooy ñoo xam dañuy def lañ leen digal di bàyyi lañ leen tere bàyyi yu ñu sib yi di def mustahabaat yi yu ñu sopp yi ñooñu ñooy saabiqun bil xayraat ni ko alxuraan wax fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat zalimun li nafsihi mooy kii def yi ñu araamal te lañ koy digal defu ko muqtasid mooy kii def li ñu ko digal di bàyyi yi ñu araamal waaye dolliwu ci dara saabiqun bil xayraat bi isnillah mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi waajibaat yi di def muharramaat yi ak makruhaat yi saabiqum bil xayraat yi mooy ñi nga xam ne dañuy def waajibaat yi bàyyi muharramaat yi bàyyi makruhaat yi
di defit mustahabaat yi. nee na mu ne ko akay mu ne ko Kaab ni ko ndax fekkoo ci téereb yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool tawret benn bis daal yàlla man day gis naa ci aw xeet woo xam ni seeni kaamil dafa nekk ci seeni dën te dañuy solit meloy mbubbi aljanna bu ñuy julli it dañuy sàppe ni sàppe malaayika yi mel seeni kàddu ci biir jàkka yi it dafay mel ni riirim yemb kenn ci ñoom du tàbbi sawara am na ci ñooñ duñ gis sax xisaab yàlla na nga leen def ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa nee na fóore ji ne ko ankay nee na Muusaa bi mu yéemoo ci yiw woow yi yàlla jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daldi wax ni aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad nee na yàlla wax yu ko ñetti aaya yooyu dana ko ci gërëmloo nee na mu ne ko yaa Muusaa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin mu ne ko dama laa tànn ci sama yonent ak ci samay wax kon nag jàppal li ma la jox te bokk ci way sant yi. ginnaaw bi it mu wax beneen aaya ne wa min xawmi Muusaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun am na ci nitu Muusaa aw xeet woo xam ne dañuy jub ci ak dëgg te ñu maandu lañuy doon it nee na bi mu ko indilee ay yooyu Muusaa daal di gërëmloo cër boobu ko yàlla sedd. Ibnu Abbas wax na ne Muusaa bi mu demee ci Tuuri Sinaa boroom daf ko laaj ne ko ana looy sàkku si mu ni ko damaa ñëw ngir sàkku ak njub nee na yàlla ni ko am nga li ngay sàkku yow Muusaa. nee na Muusaa ni boroomam jaam yi ku la ci gënal nee na yàlla ne ko sama jaam yi kama ci gënal mooy ki may fàttaliku te duma fàtte. mu ni ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte mu ni ko mooy kiy àtte ci dëgg te du topp bànneex. mu ni ko sa jaam yi ana ku ci ëpp xam-xam mu ni ko mooy kiy sàkku xam-xamub nit ñi di ko boole ak xam-xamam jamono bu ne muy déglu baat bu mu dolli ci baatu bu njub bu mu dolli ci ak njubam dolli ko ci lam yoroon wala baat boo xam dana ko jàjji ba lu mu doon bëgg a def ci lu ñaaw mën koo moytu. Ibn Mas'ud wax na ni yàlla bi mu jegeñalee Muusaa ci Tuuri Sinaa Muusaa dafa gis ab jaam bu nekk ci keruk Arash toog fa. Muusaa laaj yàlla ni ko kii ko mu ni ko kii ab jaam la bopp du añaane nit ñi li leen yàlla may ci ngëneelam. ab jaam la bopp dafay topp ñaari waajuram te du dox di ràmbaaj. nee na Muusaa daal ni yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar yàlla nag ma jéggal la ca jëkk ak la mujj ak li nga xam ni yow rek yaa ko xam ci man daal ni yàlla na nga ma musal ci jax-jaxe sama bakkan te musal ma ci jëf ju ñaaw. nee na Muusaa ne ko yàlla ni Muusaa fegal nañ la loolu yow Muusaa. nee na Muusaa laaj yàlla ni ko jëf yi bu la ci gënal ndax dama ko bëgg a xam ba jëf ko. nee na yàlla ne ko nga di ma fàttali ko te bañ ma fàtte. mu ne ko sa jaam yi ku ci gën a rafet jëf yàlla ni ko mooy ki nga xam ne aw làmmiñam du fen ab xolamit du kàccoor mooy du jeng jëm ci lu ñaaw pëyam du njaaloo aji gëm lay doon ku am mooy jullit bu am jikko ju rafet. nee na Muusaa ne ko sa jaam yi ku ci yées jëf ju muy jëf ana ku ci yées jëf. nee na mu ne ko kàccoor bu yor jikko ju ñaaw koo xam ne guddi gi day mel ni medd fanaane nelaw bëccëg bépp mu yendoo ko neenal. nee na Muusaa bi mu delloo ci aw nitam bi mu leen indilee tawreet ñu lànk bañ koo jël bañ koo jafe ngir diis ya ca nekk
dañoo wax ni bi mu ko andee dafa doon sharia bu diis ci ñoom bañ lànkee ni ko lii attanuñ ko nee na yàlla yebal Jibril mu buddi aw doj woo xam ni yaatoo na farsax gudde farsax mu ñëw yëkkati ko ba mu tiim seeni bopp mu mel ni ak lëndam mel ni aw niir wu ñëw ba jege leen lool ñu ni leen kilomètre mu ñëw ba jege leen ñul kukk mel ni aw xiin nee na ñu ni leen xuzoo ma aataynaakum bi quwwa lii ñu leen jox jël leen ko ci force te dégg li ñu leen di wax bu fekkee nangu ngeen ko jëf li ñu leen digal baax na bu ngeen ko nangu doj wi ci seen kaw bopp yi la jëm te dinañ leen labal ci biir géej gi lakk leen ci safara fañ jaar ak seen noon ya leen jiitu woon fañ jaar ak ña jëkkoon a lànk ndigali yàlla nee na bi ñu xoolee ba gis ni ab dawukaay amut kenn amut fu muy jaar ba daw lii lañu daldi sujjoote seen pegg ja di gendiku doj wi jàpp ni mi ngi agsi loolee tax ba léegi sunna la ci yahood yi bu ñuy sujjoot seen pegg ja lañuy sujjoote Muusa daje nag tiit yu bare bare ci bani Israil ci bi mu leen di woo rek ci tawhid dafa mel ni mu'jisaat yi ko yàlla defaloon ci digganteem ak Firawna ak li mu leen won ci xeeti kiimaan ñoom bani Israil waroon naa doy sëkk ba du sonnati benn coono waaye sax gi jaamu xiram sax ci seeni xel ci diiru yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra ba jaamu xiram des ci seen xol tax na rek coono bu ne Muusa daj ko ngir gindi leen muta bokk na ci desiti jaamu xiram gi nekkoon ci seeni xol nunu ko waxe woon ci ginnaaw bi ñu jéggee géej gi rek lañu romb mbooloo muy jaamu xiram ñu tàmbalee ñaan Muusa naa ko dañoo bëgg nga defal nu benn xiram defal nu benn yàlla bu mel ni yàlla ñee ngir ñu mën koy jaamu yàlla ni leen ndax dama leen di sàkkul benn yàlla budul yàlla yéen day réer ngeen mën leen ñoo ñi di jaamu lu li day li ñuy jaamu lu alku la te dañuy def lépp ay neen la te dañuy perte seeni jëf te ci alkandi rek dañuy mujj ndax di yéemu lool ci sàkku gi ñuy sàkku benn yàlla noonu bu ñu war a jaamu budul yàlla ni leen ndax dama leen di sàkkul kenn ku ngeen di jaamu ku dul yàlla mi borom bindeef yi te moo leen jagleel teraanga ji gënal leen ci xeet yi lu mooy a xayrallaahi abqikum ilahan wa huwa faddalakum ala alamin bokk na ci ngëneel yi yàlla defal bani Israil bi ñu jéggee géej gi ba dem ci tefas gi ci penku amuñ ndox muñ naan amuñ ndox muñ màndale seeni dàbba ñu jàmbat Muusa loolu yi Muusa ñaan yàlla digal ko mu dóor doj wi ci yet bi mu yoroon bi mu ko dóoree la fukki bët ak ñaar bal te fekk fukki giir lañu woon ak ñaar giir gu ne ab naanukaay bu muy naane bi ñu àggee ci joorug shibhu jasirati Sinaa te foofa jant bi tàng jër amuñ néeg yu ñu dugg gisuñ fa garab gu ñuy kerloo ñu jàmbat Muusa loolu bi Muusa ñaane yàlla xëccal leen aw niir woow da leen di tiim fuñ toll di leen keral loolu bokk na ci xéewal yi yàlla defal bani Israil biñ demee ba seen biir ba di bëgg a jeex ñu jàmbat Muusa ñaan boroomam yàlla wàcceel leen li ñuy wax al mannu wa salwa mannu ci wolof lem gu weex lañ koy firee waaye daal ala kulli xaal ab matière la bi jóge ci jaww ji ni
taw mësee di wàcce muy day wicc buy ñëw di wàcc ci kaw doj yi ak ci xobi garab yi yor cafka gu neex gu mel ni cafka ak lem. salwaa nag buñ ko waxee njanaaw la moom itam yaakaar naa moom la ñuy tudde gëmmeen yoo xam ne yàlla daf ko yebal rek mu doon yu bare bare di wàcc ci suuf bari lool ñu di ci rëbb di lekk ndawal dinaan ci lem gu weex googi waaye bi leen yàlla defalee xewal gi yépp it taxul rek ñu sant yàlla dellu ci tawhid ni ko Muusaa bëgg ci ñoom dañoo wéy rek ci seenu kéefar weddi xewal yooyu ci weddi googu ñu ko weddi nag ci lañ bokk ci lañ tooñe seen bopp loolu yi alxuraan di junjini wa qata'naahum isnatay ashrata asbaatan umaman wa awhaynaa ilaa Muusaa idh istasqaahu qawmuhu an idrib bi'asaaka al-hajar فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون dañu wax ni Muusaa dafa waxoon waa Bani Israël ca Misra ni leen yàlla dana alak Firawna dana wàccee ab téere bu bàyyi ko fa moom def ci ay ndigalam ak i tereem wan leen yoon wi ñu war a jaar bi yàlla demee ba alak Firawna Muusaa laaj yàlla ñaan yàlla téere boobu ma ko digoon yàlla digal ko mu dem ci peggu doju Tuur al Ayman maanaam jabalu Tuur ci wetu ndeyjoor ka la ko digal mu dem fa am fanweeri fan di woor di jaamu yàlla nee na Muusaa tàggoo Bani Israël ne leen maa ngi dem ci di yàlla ji ak sama borom duma fa am lu ëpp fanweeri bis dem demee ba am fa fanweeri bis yàlla digal ko yeneen fukki fan ngir mottale ko ak jaamoom Muusaa bi mu daatan dem nag mu waxoon Haaruna ne ko toogal fii xaar ma fi te yéwénal mbiri Bani Israël te moytoo topp yoonu yàqkat yi na nga ci moytoo jaar waaye ginnaaw bu ñeen fukki fan yi matee neexiitu jaamu yàlla bi mu yëg neex ci moom ba loolu doyatu ko mu ñaan yàlla mu woon ko boppam waaye yàlla ne ko mënoo maa gis bi ko yàlla bëggee xamal ne ko sàkk nga mbir mu màgg a màgg moom doj yi sax attanuñu ko la ko digal ni ko xoolal doj sàngam bu dojoo mënee sax birabam bu mënee sax bu fekkee sax na ci palaasam rek kon dang ma mën a gis waaye bu ko doj wa attanu nag kon yow taxoo de si wax ba mu feeñoo doj wa def ban jaxasoo ak suuf comme ni ñu ko nettalee woon ci ginnaaw yàlla ne ko nag li ma la defal muy ak yonent ak tànn la wax ak yow jàppal ci loolu li ma la jox tey sant yàlla niñ ko waxe woon muy waa Bani Israël jaamu xiram dafa sax ci seeni xol dàkk ngir yàgg giñ yàgg ak waa Misra nag bokk na ci xelam yi ñu daan jaamu dañoo fonkoon aw sël di def saa bu aw sël dee dafa am seen bàmmeelu bopp ñu leen denc wut laj ko lañ xeeñal ko mel ni koy denc nit bàmmeel yu ñu daan tuddee strapion benn waay bu naafiq ci waa Bani Israël ki ñuy wax Asaamiri yu waaye mi ngi woon ci biir nit ñi waaye ab naafiq la mu occasionné ci gëm googu ñu gëmoon sëll yooyu daldi wut aw sëll andil leen ko ni leen kii mooy seen yàlla mooy yàlla yi Muusaa dafa dem di wëri yàlla far fàtte ko fi yàgg gi mu yàgg ci àll bi lépp
yàlla ji lay wari. ginnaaw Muusaa waxoon ne leen du fa am lu ëpp fanweeri fan far boromam digalaat ko mu war yenn fukki fan yàgg gim yàgg ñu daldi wax ne Muusaa dafa faussé rendez-vous bu ñu joxoon. bi ñu waxee loolu yi nag Muusaa as-Saamiri yu daldi occasionné ci loolu yi jël sëll woowu wax nañu sëll yu mi ngi ko liggéey ci takkaay yi Bani Israël yi seeni jigéen yoroon jëlee ko Misra dana àbbu seeni takkaay ñoom ñëpp daf ko ci safara daat koy togg liggéey ci aw sëll liggéey ko liggéey bu yéeme boo xam ni saabu ngelaw li duggee ci wet gi day génne ci gémmiñ gi di nuru kàddug nag dafa mel ni nag wuy nàññi dal. Saamiri yu digal leen ñu di ko jaamu. nee na biñu tàmbalee jaamu nag woowu Haaruna ñëw yee leen fàttali leen Muusaa digaloon muy tawhid ak jaamu seen borom dong xamal leen ni leen lii fitna la ñu leen fitnaal waaye wérut waaye ñu bañ ne ko duñ fi bàyyi ko mukk duñ bàyyi mukk jaamu gi ñuy jaamu sal wéetal Muusaa dafa del si ci noonu mënalu leen dara. ci biir deyaale gi Muusaa doon deyaale ak boroom ci la ko boroom xamale ne Saamiri yu fitnaal na sa waa kër bañ bàyyi seen diine te réeral na leen. Muusaa dal di del si mer lool am njàqare xol daal di leen ndax seen boroom dalu leen woon dal bu rafet muy dana leen jox tawreet ak njub akuk leer nekk ca te dal bi mu leen daloon def na ko wala tàggoo gi ma tàggoo yéen dama yàgg ci àll bi ba tax seenu ngëm ngeen bëgg ko wecce ak kéefër wala da ngeen a bëgg a jëf-jëf ji ñaaw ku ko jëf ku ne dina yeyoo merum boroomam moo tax ngeen faussé sama rendez-vous bi muy li ma leen daloon muy sax ci ngëm ngeen wuuteeg moom. nee nañu wax Muusaa ni ko faussé wuñu sab rendez-vous wuute wuñu ak sab dalal ci suñ coobarey bopp defuñ ko ci suñ xeymante fi bopp waaye nag Saamiri yu moo nu réeral ba yóbbu suñuy xel jël mboolem lañ yoroon ci wurus jële woon ko ci waa Misra mu wax ni mu laaj nu ko ni nu lii ngeen takk ci xeeti takkaayi or yi jóge ci waa Misra du dara lu du ay bàkkaar képp la leen di dolli kon dangeen koy indi yéen ñépp ñu boole ko sànni ko ci safara lakk ko ngir ñu mën ci gërëmlu yàlla ngir ñu mën ci ami ngërëmul yàlla. wax jooju bi mu ko waxee dafa jub ci sunuy xel ñu dëggal ko jël sunuy takkaay jox ko mu sànni ko ci safara. moom ci jëmi boppam it noonu la def muy lam yoroon daf ko fa boole ko ci bi mu ko defee nag lanu génneel yëkk wii tëgg ko tëggin wii ne nu kii mooy seen yàlla di yàlla yi Muusaa moom ngeen war a jaamu. Muusaa daf ko fa fàtte dem di ko sàkku ji ca doj wa waaye mi ngi nii ci lii la yóbboo xeli nit ñi bañ topp ko. Muusaa yedd leen ni leen waaye xanaa xamu leen ni lii ngeen di topp du jariñ du lor te mënta wax ak yéen benn baat du dara lu dul jamaat muy aw doj rekk la ku dul yëngu du wax ameelu leen jariñ ameelu leen lor nag topp gi manqué te xel la ci yéen. bi Muusaa waxee ak waa Bani Israël loolu wëlbati ko jàkkaarloog mbokkam Haaruna wax ko wax bu tar jàpp ci sikkim bi ak kawari bopp yi di ko dëri di ko wax ni ko ana lu tax bi nga gisee nit ñuy sànku di réer nga bañ leen a wëlbatiwaat ana lu tax la ma la digaloon defoo ko. nee na Haaroon ni ko ragal naa loolu nga wax ni man maa te xajale maa dox diggante Bani Israël ak ñu topp la waaye day sama kem kàttan def naa ko ci dama jaamunu dara rek. Muusaa daal di wëlbati ko jàkkaarloog Saamiri yu bi yedd ko moom itam moom mi nga xam ne moo sabab rek kooku ñu réer. Saamiri yu tontu ko ne ko damaa xam lu kenn ci ñoom xamut
muy xam naa ni yow li ngay woote du dëgg dama laa toppoon nag jël dara ci sa diine ginnaaw bi ma bàyyee ko dellu ci jaamu xiram dellu ci jaamu sël bii ni ko lii la ma sama xel jox ma rafetlu ko def ko nee na Muusaa ni ko demal sa mbugal ci àdduna mooy foo toll di wax laamisaas nag li muy tekk mooy dérug laalante mooy kooku bëgg laal rek saa bu ko nit laalee day metti ci moom ba tax kooku jub bu ko bëggee laal sax mu ne ko laamisaasa nee na Muusaa bi mu jógee ci Samiri yu daal di dem jël yëkk wa sëll woowu ñu doon jaamu lakk ko dëbb ko ba mokk mu jëri ko ci géej gi banu Israël nag rëccu lool seen tarxis koogu dal di jéggalu seen borom tooñaa nga jooju ñu tooñ ak dellu gi ñu delloon ci jaamu xiram yàlla wax yu Muusaa ni ko seenu tuub mooy ñu rey seeni bakkan nag mooy not seeni bànneex ak laabal ko ci xeeti bon yépp ak xeeti bàkkaar yi ak lépp lu ñu xemeem rek ñu bañ koo jëfandikoo buñ defee loolu de yàlla dana leen jéggal loolu mooy li alxuraan di wax ni qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum saamiriyu farajaha muusaa ila qawmihi ghadbaana asifa qaala yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa taala alaykum al-ahdu amartum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi ay yooyu la topp ba wax Saamiri yu ni ko wandur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa banu Israël bi ñu xoolee ba gis ne tooñ nañ seen bopp gis ne def nañ bàkkaar bu rëy ci jaamu gi ñu jaamu sël wi Muusaa tànn juróom-ñaar fukki gaay ngir ñu dem ci doj wa mu baaxoo woon a diyaale ak boromam mu tànn juróom-ñaar fukk ci ñoom ngir ñu mën a dem foofa ngir mën faa topp yàlla ak rëccu bàkkaar boobu ñu def wax nañu foofee yàlla waxante na fa ak Muusaa ñuy dégg waaye mbooloo mu bokk ci ñoom juróom-ñaar fukk yooyu ñu tànn nga xam ne ñu ci dàq jàmm yàlla am na ca mbooloo moom gëmuñ ne kii di wax ak Muusaa yàlla la moo tax ñu fetteerlu daal di moy ni ko nag duñ la mën a gëm mukk ndara bu dañoo gis yàlla jaaran ci suñuy bët ndax li ñuy dégg ba tey amuñ ci yàqin nee na bi ñu sàkkoo guddis googu yi ak weddi googu ñu weddi nag yàlla yebal fa ngelaw lu bare loo xam ne dafa ñëw rey leen ñun ñëpp ñu daanu ginnaaw buñ dee yàlla dekkal leen ginnaaw bu Muusaa toroxloo wax yàlla ne ko nu may delloo ci bani Israël te ñi ñoo doon tànnee fi bani Israël te rey nga leen bi mu toroxloo ci boroomam dekkal leen mu sàkku mu jéggal leen ndax dañoo manqué muy ñooñu manqué ba di ko weddi Muusaa sàkku ci boroomam mu jéggal leen loolu mooy dafa sàkku ci yàlla ne ko lii ñenn ci way dof yi way dese yi def de bul ko jàppe ñi dara sikkul ci ñoom nee na yàlla jéggal leen daal di leen di dekkalaat Muusaa sàkkul leen yërmande ak njéggalu yàlla moom la alxuraan naan waxtaara Muusaa qawmahu sab'iina rajulan li miiqaatinaa falammaa axadathum rajfatu rajfa mooy rëng-rëng mooy tremblement de terre rëng-rëng yi doj bi moo rëng bu métti ba mu leen jotee bañ dee ñun ñëpp qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaaya na Muusaa ni yàlla boo la neexoon nga alag leen alagaale ma ci waaye nag atuhlikunaa bimaa fa'ala as-sufahaa'u minnaa ndax dañ nga ñuy alage ci li nga xam ne way dese yi ci ñun rek ñoo ko def daal di ko in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin ñaan goog yi moom la Muusaa ñaan boroomam mu dekkal leen
moom lànk giñ lànkoon dégg giñ dégg wax yàlla ba noppi nanguwuñ ko gëm jàpp ni du yàlla moom la alquran naan wa is qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara allaha jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzaruun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun kon rey gi leen yàlla reyoon dekkal leen aaya boobu moom la nettali gannaaw loolu yàlla digal Muusa mu ànd ak bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee Muusa waxtaan ak nitam fàttali leen xéewal yi leen yàlla defal muy def na ci ñoom ay yonante yu baree bare ngir ñu leen gindit leen teg ci yoon def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw buñ dee nekkee ci